bu sëñ Touba masaa war fas wi ci Mbàkke day laxas loxo bi ci genn fas wi sëñ Touba day daw muy daw topp ci moom. maam Cheikh Anta moom maam Cheikh Anta tarbiya gu métti la ko sëñ Touba tarbiya ba mujj bis magu Mbàkke ñi daje na Cheikh Anta mii di doomi Anta Njaay Mbàkke di sëtu mbërgal ma fent ñang maam ma aram jur ko ci wet yu ne mu topp ci ginnaaw magam ji day gàlle. te boobu ay atam demeewul noonu si fukki atam ak ñeent ci la toll. 14 ans fukki at ak ñett ci la am kër Mbàkke Kajoor bi fi bàyyam di dund ci fukki atam ak ñett maam Cheikh Anta am na fa as kër su rafet soo xam ne dañ ko daan yéen. lu jar a xamal. fukki at ak ñeent la ànd ak sëñ Touba ci tarbiyaam foofu. benn bis magu Mbàkke ñi daje woo ko di ko yedd na ko seex mu ñu ne ko Mbàkke ne ko dañoo bëgg nga jàngi nii nga toppee sa mag ji boo ko moytu daga gàlli bi mu leen jëppee xamut lu mu leen di wax daf leen ne bu ma dee gàlli jaral na ma. bi mu ñëw ci sëñ Touba ko am fulla la sëñ Touba dafa taxawal fas yi maam Cheikh Anta jàppaat ci genn wi ne ko bisimilah mën nañoo dem mu ne ko déet seex ñooñu luñ la doon doyee mu ne ko ñaan de liñ ma doon doyee amul solo dañ ma doon jéem a yedd mu ne ko luñ la wax sëñ Touba ku bëgg lu wér mu ne ko dañ ma ne naa la fi bata dem jàngi ndax sama yaay moo soxna jaara ñoo bokkoon ne ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali te sama yaay ko fa indi li nga am njàngale ko mooy su ma jàngiwut damay torox sëñ Touba ne ko seex loo leen tontu mu ne ko dama leen ne jaral na ma sëñ Touba ne cëpp fas wi naj ko ci kanamam ba mu tafu ci ba mu dëgg mu ne ko seex loo leen tontu woon lu dul jaral na ma ñu tàggoo tey nit lu muy nekk da koy jaral man yàlla damaa jaral rasulullahi jaral ma kon su ma la jaralut dëppal. Allahu akbar. loolu feeñ na ci benn bis ci njaareem sëñ Touba woo ma soxna Anta Ndiaye di ko wax may yi borom gaawaan am soxna Anta Ndiaye ne ko Mbàkke baadu da nga koo bëgg a jox la nga ko nar a jox yowmal xiyaam da nga ko koy jox ci àdduna mu ne ko la muy am àdduna alaaxira jotagu ci dara lim ma liggéeyal jotagu ci dara la nga ko liggéeyal ci kër baayam jotagu ci dara baatub jaral na ma lu mu am ci la ko jël